Assalamualaikum mbokk internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen siar di amane mbekté ak banex bu baaxa baax di leen wax ne tay ñi ngi dalal Serigne Abdoulat Diop Serigne Abdoulat Diop borom Touba Serigne Abdoulat Diop borom Gissane yi Serigne Abdoulat Diop borom faju aaje yi lañ ko tuddé ndax lan ci ci lepp lo xamanteni manam neena tok ci ndopam rek suñu borom day def lolu nonu soti Serigne Abdoulat Diop ñi ngi lay nuyu assalamualaikum assalamu alaykum rahmatullah soxna ami ñu lay fay wa alaykum assalam wa rahmatullah da yeen wa senegal wa diaspora bi kenn ku nek ñu lay nuyu ci turam ak santam akasa nonu baxna nuyo bi amna solo lol machallah en tout cas ñi ngi siaré tamit wa tiktok nga xamanteni wa nasru ñi ngi leen di siar di leen bëggé lol machallah yeen wa tiktok ñom duñ leen mësa faté Serigne Abdoulat suñ bëggona xam Serigne Abdoulat Diop moy kan lan lañuy wax wa Serigne Abdoulat Diop day ko bëgg xam moy manam man day dong dama nek Serigne Abdoulat lañ ma tuddé ba nopp ma nek dongam Serigne Salim Mbacké nekkon ca dara ja Serigne Salim Mbacké di yaakaari jamm ni di sun lepp tay ëlëk wa dal dongam Serigne Salim la bo xam dal manam ñepp la fi nekkal dal ndaysan amna solo mais buñ bëgëna xam Serigne Abdoulat Diop si yeen dara la jaar si yeen dara la jàngé yeen dara lañuy wax waaw dara gi nga xamni mom la jàngé dal moy dara got nak képp ko ko xamuti dégg ko ma yoron daan ma jàngal ba tay ji manam Serigne Saliou Mbacké manam sop ko gërëm ko ba mu jox ko kër fi ci Touba mu dëkk ak mom ci Aliou Diop mom Serigne Mohamed lañu dagan dal ganaw yalla lu ma am ci Serigne Saliou mom yalla ak mom mo ci Aliou Diop doomi Serigne Mohamed lañu dagan ndaysan lolou amna solo amna solo lol ma sha Allah kon duñ déggé wax ji day melni kon Serigne Abdoulat Diop Touba la ñékkon té Touba la dëkk té Touba lay jàngé waaw man nak sama kër Touba la sama kër bop gi nga xam ci ni manam mom la ma Serigne Touba jox barké Serigne Saliou man mom sama lepp mom Serigne Saliou la sama lepp Serigne Saliou la ni mom mel Serigne Saliou la ni mom Serigne Saliou la sama kër bop Touba la nek Touba fa lay sama wajur nek fa lay sama lepp nek dal sama lepp dal Touba waaw ñu bëggona xam Serigne Abdoulat Diop manam liggéey bi nga xamanteni mom lay def nan la ko dikké ak nan la ko feñu ak nan la ko commencé ak ban bëss la ko commencé waaw liggéey bi nak dama juddu fekk manam mu nek donu nak moy li nga xamanteni mam dama juddu fekk sama mam nek ci ak sama bay légi nak biñ ci nekké nak motax moy itam yalla xirma bama nekké dirub lima nekké goné ba nima nekké mak ni ndek di bu nekk gone ba nekk ni ma nekk mak ko di yalla ci li rek la ma sa xam ci la yor sama keur ci la yor sama njabot waaw lol dal mom rek la xam mom la sa rek la xam ñaan rek la xam xawma leen lol ñaan rek la xam deug la kon buñ la déggé da melni ñaan gi da nga fekk say wajur doon ko def Serigne Abdoulat Diop ñew nekk ci waaw dama ñew fekk sama wajur duko def ma itam bu ñewé mané wajur di nit lo ñew fekk sa wajur duko def moy ma itam motax bima ñewé rek ma la ci tabbi ma tabbi ci liggéey bi nekk ci waaw lool dal mom ci la ma Serigne Touba dimbali manam ci la ci sama lepp dal manam ci ñaan nak ñaan la mako Serigne Touba def dem defale ndaysan waaw may li nga xamanteni nak muy téré bi nga xamanteni mom la taxol nak muy nuru daré di nga xamni téré bobu ñu mën taxa ci bopam manam dañ ko laaje ni ko manam ciir nur day lo ci xam dafa ni nur day de Serigne Saliou moma ko digulon ni ma de ko jang te dima ci ñaanal le ndaysan ciir bobu nak mom la taxol lol leeru ñaari keri ndaysan muy nuru daare ni ndaysan lolou amna solo ndax nuru daare ni buñ ko déggé ak wakana akan suñu xel day dem ci Serigne Saliou mu melni Serigne Saliou mi ni ñu jaakar lol Serigne Diop mën nañu sé wax touti lo xamanteni rek après ñu avancer ndax manam duñ na Serigne Diop waxtaan ak yow te waxtaanu ñu ci Serigne Saliou ndax kula xam ci Serigne Saliou waaw Serigne Saliou day jëm la jo xamni ni mom neex na waxtaané neexu ta waxtaané ndax doomi Serigne Touba mom yalla rek ko xam deug la doomi Serigne Touba neexu ta xam waaye Serigne Saliou daal lima la mëna wax ci mom jëm la jo xamni daal mom da fessam del yermandé ndaysan fess ak del la yermandé amna bis mani man Saliou bo man Saliou bama xamé luma ñaan yalla def ko bo la nappé ñaan yalla sabol lu jëm ci aduna lolu Serigne Saliou Mbacké wax nako daaram nak wax deug yalla manam dara yi liko tambalé daara got xaban
lagan njappal njurul daara mi fo ci dem manam mbollem ku joge ci daaram ku nekkon ci daaram wala nga joge ci daaram yermande fess nga delu yermande ndax seigne sayu dey ci bobam ko xam xamone ni manam mam ku yeureum jammi la ba taxone na manam xati deug gi nga xam ci ni mom la gënon na bëgg dal ko diglé muy wakana haqan arabi baye so asana qad faja waaw waaw muy wakana akhan ndaysan makanda kan alayna nasul mu'minina ndax khassidu go wax nañ ni ma amna dole am dole go xani wax nañ ni sa yo xey jang ko ben yon téméré keur ci penku bi bari wana xewal go xamni wa keur yi nga dalal ñi ngi koy jot te xewal go ci yow lay joge di tabbi ci keur yoy eskey may wakana akhan alayna nasul mu'minina waaw cey lolu rabbi ma yaso nak okat manam khassida la go xamni momitam yitte ju way am lu mu reey nga japp ba sel muy rabbi may saw bo jange juroom ñenti khassida la go xam dal yamul ci aajo rek khassida la go xamni dana faj aajo dana toroxal ay non eskey bo amon ay non yi rasulallahu tay nga dekk juroom ñenti diko jang di ñaan yalla tag musal ci non yoy yalla wallahi bala yag dara non yoy manam dañu genn kër gi abal la wala ñu sang eskey cey cey rabbi serigne saliou mbake yalla nañu ko sunu borom fayal serigne saliou yalla nañu ko sunu borom fayal mais serigne diop bëggon nañu xam serigne diop ñi nga xamanteni ni moy jigen ñi nga xamanteni dañu bëgg am ëmbu te mënuñ ko am serigne diop lool lan lañ ci wax waaw jigen jo xamni yalla da nga nek ak sa borom kër yalla dafa def nga nek ak sa borom kër nek ak mom ay ati at mëno jot ëmbu ay ati at yalla def na manam ëmbu sunu borom dogal ko ci bo xam nga ëmbu ñaar la da am jigen jo xamanteni dañ ko bind ci haqim jigen jo xamni yalla da nga bind ci haqim nak kenn mën la ñaal ba nga am dom waye ko xamanteni maam wala rabala ko tek wala muy wëredi yoy mom ñaar yoy bu mu ci doon ci katnu yalla manam bo jëlé suñu numéro woon bañ deflanté yow lool mom bu dé rabala da na dañ bu dé wëredi la da dañ ko dindi inshallah deug la mais ñi nga xamanteni ta ñoo nek ci kër wujje di wujje ndax legui jamono ji ku ne xamna ne keur yi wujje yi manam moy tassay yu bare dama yalla bal tay ñi nga xamanteni ni dañu nek seen borom keur nek ci keuru wujje bëgg sey gogu nonu di yëngu tout temps wala seen wujji pétior go di leen sonal tout temps wala seen wujji bop sax di leen sonal tout temps serigne diop lool lan lañ ci wax waaw jigen jo xamne da nga nek ci keur nak mom du sey yalla defna yalla dogal ab wujji fekk ci lafa ndax amna jigen ño xani ndax bo beugé deug jigen amu ci kenn ko xani bëng wujju ko xani nak yalla def na da am wujju wala fekk ci nak ah nga xam ci ni manam nga xam da nga ci bëgg jubo ndax amna ñu ko bëgg amna ñu ko bëggu mais seigne diop ma daggal fofu bu fekké ñi nga xamanteni bëggu ñu wujju nak seigne diop mëna ci dara ñi xani bëggu ñu wujju waaw mom bu fekkenti da nga nekk ci kër nekk fa kenn manam lu ci meuna doon rek ndax xam nga nit ñi amna ño xamne dañuy ñaan manam ndax wuju ak yokku la am ño xamne nak mom itam bëgguñu wuju legi nak lool nak mom ak lu ci meuna doon mam ko xam ci ni mam lu mel non manam gar na la ah bu soor yalla buñ ci jëflanté mom lool dañ koy safa ñi nga xamanteni bëgguñu am wuju la wax wa ñi xamne bëgguñu am wuju waaw lool dañ ko ma ci waxtaanal bu soor yalla do am wuju de waaw do am wuju waaw kon sama gaay daw len de nga mi ngi ni ku bëggul wuju do ka am dedet eskey waaw am na ci yoon wax am ci ni mom mom kuñ ci jëflantel fekkene din bëggo wuju do ka am eskey inshallah cey lolu wa ñi nga xamanteni ni manam seen sey dañoo yëngu nga nek ak sa borom keur ngeen and bu neex jek bam yag rek seytane ñew ki jaar gauche ki jaar droite seigne diop loolu ñu ci wax waaw ko xamni da nga nek ak sa borom keur yalla def na ba yag manam ba nga nek ci yag sa borom keur ngeen di sey sey bi neex ngeen dem ba yag mu nakari loolu tamit amnañ ci safara manam loolu maam ndax ñaar da nako def jigen da nek borom keuram mu ngeel ben gi mu neex ba yag mu nakari rap da jek manam jaxase keur ab liggey da jaxase keur bu fekente rap la manam bu fekente rap la wala ñu def wala muy def so ñewé ci ñun bu so yalla loolu dañ koy safara ci num gëna gaawé ndax rap mo rap day yaq nit njaay day yaq amna nit ñoo xamni ci ñoom itam dañuy fekk digënté bu xamni ci da digënté bu baax ñaar ñoo xamni seen mbir dafa neex lool ah nit jek yoxoso la
takal digënté bobo digënté bobo na mo ron neex dootu ko neex bobo inshallah maam képp ko xamanteni lu mel non garna la boy ñëwé ci ñun lool mom dañ ko safal ci ñum gëna gaawé est ce que lool amna solo lool ma sha Allah mais señ Diop dañoo gis né légui ni dafa gaawa tas amna ño xamanteni sen tas xeyna ñum ñokoy sabablu mais amna ño xamanteni sen tas sabablu wuñ ko ñi nga xamanteni des fois dañuy tas sen borom kër sax duñ ci doyal wala borom kër bi sax day tas ak soxnam tas du doyal sax ci sey bobo nonu señ Diop lolou lan moko waral ak señ Diop ñoñu ñonu tay lu bulan lolou dalé yow lan nga len di safaral ak lolou len di wax wa ko xamanteni da nga nekkon di sey ba yag manam nga jek jek tas ta tas gogou manam xamoo luko xamoo luko sabab koku mom manam bu fekente ak ku meuna don bo won woyé dañ la koy xolal buñ la ko xolé bu fekente ni manam manam nit def def nit la nit ak nit ko def moy affaire de dele dañ koy dindi ci saasi bu fekente ni rabal la ko defit dañ la jox ay cangay yo xamanteni inshallah boko sango ci katnu yalla manam manam lola la nakari won ci sey ba mom dana dañ ba inshallah rabbi mom dana muju neex ndessan mais lolou lan nokoy waral wa lolou likoy waral manam bari na ndax manam amna ño xamanteni manam dañu nek ci kër nek nañ ci kër manam bëgguñu wuju am ño xamanteni manam jël dafa dëgg yalla ay amna jigeen ño xani ay yaay faal lañ waye ku ak lu ñaaré bu mu ci mëna doon ko xamanteni da nga nek ci kër manam manam yalla defal na manam nga sa borom kër nga nek ak mom ab liggey taxna yak sa borom keur manam sa borom keur wala ginaaw lol dañ koy dind ci num gëna gaawé ci num gëna gaawé gëna gaawé est ce que bu fekkante nak manam yalla def na manam bu dé sét ségg mom bo nekkon bitim rew jël suñu numéro yi may wax yow manam nga wolu numéro yi dana jall dañ ko jall ci kanam bala ñuy tejj wa numéro yi dañ ko jallalé mais comme fofu ngay dugg sax lañ bëgg xuss ak yow ndax ko digg ci aduna ko digg mu ne Serigne Diop moy borom sét gi ñi sét kat yépp ci dëkk bi mom xamna né bu yebbo rek ñu tok xaar ta xamné borom sét yu baax baangi ni Serigne Diop lan nga ñu wax sa xétu sét gi nga amé ndax sét gi ngay sét yow manam da ngay melni ku jakarlo ak doomu adama bi xam biiram xam bitam Serigne Diop lolu lan la wa lolu mom yalla suñu borom yalla mi nga xamanteni moy mom suñu borom mi nga xamanteni maam ñepp moy kenn ki yalla mi kenn ki momako may ta suñu borom mom limi yor ndax moni ñaan leen mom may leen sante leen mom ma dool leen lolu suñu borom nak ku ne xam leen mayam mayam ak yaatuna ndax moni ñaan leen may leen sante leen ma dool leen waye kep go xamni wedd nga ma nak man yalla sama mbugal manam dana wacc sa kaw lolu nak liko waral moy takko xati de Serigne Touba yi diko jang ak takko alquran kitabullah tir bi yalla bi man ndax manam mbirum set day dem ba mujj manam bu fekente ni sayaram mi manam da nga takko jamu yalla lu melni ngay jang alquran ngay jang khasida da ngay dema dem ba mujj manam soxlay nit ki nit kula wo rek bo digeunte ak mom rek lolal mom la nga xamanteni mo nek ci mom nang koy daldi xam ci saasi te suñu borom mom ay mbiram wessuna fofu lolou mayu yalla la yalla mokay maye man lolou moma jaaxal ndax Serigne Diop manam ñi ngay sétal neeku ñu dañuy tok ni ak yow dedet dañ lay wo téléphone ne la Serigne Diop sét lañ bëgg tok fa nga tok nga wax leen luddul dañ manam da ngay sétal nit ba mujj gi sax day yuuxu lan mo waral lolou sami Serigne Diop secret bobu ban façon secret la ci yow waaw lolou secret la bo xamanteni mom comme ni ma la wax rek secret la bo xamanteni manam mom takko tour yalla rek takko tour yalla ak itam manam bu nit ñi teud bu nit ñepp teud man ma tok di wétal sa borom est ce que ndax ku ne xam la ni secret yépp mi ngi dajé ci guddii werna sutu la yépp mi ngi dajé ci guddii est ce que c'est suñu borom mi nga xamanteni nak manam mom moy mayé bu guddu jotté bu fekkenti mam ki nelaw ak ki dul nelaw duñ mëna yam dëgg la te ku dul nelaw nak fotol yalla dalay baye xel dëgg la waaw légui nak lolu manam lolu nak dara mayumako lulul nur day xassu de nur day bima takol est ce que manam sa sama soppi bëggoon ko muy Serigne Sadio lolu dag mom may set ndaysan amna solo mais nak buñ waxé ci soxna yi faaw ñu wax ci goor yalla yi ndax tay ji ñi nga xamanteni dañoo bëgg tukki dafa bari Serigne Diop ñi nga xamanteni bëgg nañ tukki ba jaral leen tay ñuy dem di jaar ci gaal gi di tayle seen bakkan ñuy dé seen wajuri di leen ñak Serigne Diop ñoñu buñ paré won pour ëkkeyit pour mu yomb leen lool est ce que Serigne Diop mom loolu mëna ci dara xam nga mbirum gaal gi nak mom képp ko xamni mom yalla def na mam jël nga décision bay dem ci gaal gi ndax ku ne xam na ni geej da bari ay rawxan
te ku ci jaar war nañ la ngembu deug la war nañ la ngembu war nañ la sangat waye goné yi man amna ño xamanteni maam dañuy deug riwum rewuma rek jek jek rek tabbi ci geej gi deug la te ko xamni nak tabbi nga ci geej nak te defaru wo geej nak ku ne xamni da am bo da am borom ndax manam geej bal nga dem war nga sak sarax war nga sangatu ndax lol mom bu lay sak sarax ge sangatu kep ko xamni jokko nga ak nun dañ la wax la ngay saraxé dañ la defal ci ngat go xamni ni defal ay ndom ndom yo xamni ci katnu sa borom bi bo duggé ci gal gi da nga ag ci jamm ag ci da nga yek ci jamm ag ci jamm inshallah rabbi eske kon ñi nga xamanteni yene xali yu goor yi nga xamanteni jaral na len gen dem bay dem ci gal gi ah rik way ñew len gen set señ job ndax limu wax ni xel nangu nako ndax manam boy dem ci genre gal gi utal kula ngem utal ku lo xamanteni dana la def galaj donte nak digelul ñen ko nak liñ leen di digel moy li leen ko conseiller moy ngeen jaar ci yoon bo xamanteni moy yoon bu legal bi nak moy b avion nga dem ci jamm wacc ci jamm señ job ñi nga xamanteni dañuy ut keuyit te mu jafal leen lol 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 señ job ñoñu lan nga leen di wax waaw ko xamanteni maam yalla def na maam ya saxal da nek ci tukki te nga bëgg ay keuyit tam jafala lol mom ñing koy jaar ci walu sangat ci walu kuruf ci lañ koy jaar ko xamanteni yalla defal na am nga passeport manam nga japp yoon bëgg dem buñ joko ci katuna yalla manam dañ la tel kuruf bon jox bo indilé sa passeport manam passeport bi dañ buñ ko timé da amna ñaan yu ci ñaan te buñ la ñaanalé liñ la ñaan ba nopi passeport bi bo ñu ko joxé yalla def day def manam dañu ubb park passeport bi tek ay tiay bi ci kom tim passeport bi di werd liñuy werd tiay suñu werdé liñuy werd manam ba limba mat ci katunu yalla eske bo démé yalla mi xamanteni manam moy dogal bo ñaané passeport bo ñaané visa dañ la may way man nak mom limay ñaané mom nén la man mom kumay ñaanal ku né ku ne xam na xam xam bi ma sakku nak sama xam xam bop la bu ma sakku waye nak duma garantie kenn duma garantie kenn ku yalla bind deug la ndax suñu borom ci bopam ñun ñep ay jaam lañ te mo ni ñaan leen ma yalla sax manam bokoy ñaané bako neexé may la bako neexé bako neexé du la may deug la legi nak lu mel non nak ko xam ci ni xamoko nak boy ñaanu da war and ak ngeum ak yaqin xamne suñu borom neena ñaan leen mo mo may leen sant leen mo ma doli ndaysan amna solo manam ku deg kaddu gi rek day xamne nit ku deggu nga ku deg kaddu gi day xamne manam li ngay wax ci fiñ ko tek moy yalla kesse te manam sey mbir boko jele tek ko ci yalla suñu borom nangul la kon señ job wax joju amna solo lol ma sha Allah mais señ job lan moy jaaro bi ndax ciok jaaro bi dal yakarna ciow lolou dal ciow lolou dal lembena Touba waaw lembena Touba di ko deg mi ngi nan jaaro bi jaaro bi jaaro bi señ job lan moy jaaro bi waaw jaaro bi nak mom li ci nek dafa bari jaaro bi mom kep ko xamanteni manam yaangi nek di liggey wal sey mbir am ay jafé jafé jaaro bi nak lim tudd moy mos xam kep ko xamanteni mos xam waaw mos xam la jaaro bi tudd ko xamanteni liggeel na la jaaro bi ba soxal la jaaro bi ba nga tak jaaro bi inshallah rabb jaar bi yamul ci mos rek jaaro bi dafa yam dafa bolé muccu ak mos muccu ak mos muccu mos mom jaaro bi bolé eske waaw moy li nit ñi soxla muccu ak mos waaw man mom non rek lay liggéey la ilaha illallah kep ko deggu sama cadeau na nga xamni manam buñu jëflanté jappal ni manam donga bu gëna xébu moy waxe yeen moy donga Serigne Sall ndaysan waaw ndax manam ñun ñep dongé Serigne Sall lañu Serigne Sall ku jaar daram war nga xamni mom moy borom yermande ji moy borom fajju aaju ji dafa leer aaju juma nit dis nak manam inshallah rabbi téré bi nga gis ni moy nuru daré ni ci katlu yalla manam kuma ci ñaanal ci bon nang ko ndax téré bi yag nak mom yag go xamni ni luma ko wax mu def eske moy nuru daré ni bi la ilaha lol de werna manam yeen ñi nga xamanteni yeen ak koy sétane ki ñu dalal ni ku yalla baxal la ko xamanteni kursam du laal suuf ko xamanteni ñaanam wallahi lim wax def gis dafa leer de dafa fekk ne do dalal leen nit do si mëna xoos yeen xoos yi waye mom moy borom def gis yépp ko xamanteni ay sëriñ la yeen ñi nekk fi di wax ni bayi leen xel ki jëmu ji ni jëmu ji yalla baxal la te jëmu jo xamanteni sëriñ leppam sëriñ Saliou goor go xamanteni dafa ndiw katan ndax manam comme yalla defal na dañoo micro la ñu dekk
tay bu ñuy wax wax di day dem fone dañ ko dañ sét ñu gëna téggina rek ñu jaaré non ñu waxé non waye képp ko xamni ñu yalla defal da nga nekk goor nekk sa soxna walu maam ñew katan manam ma dal la te du duwalé woko lu mu graw buñ jokk man dañ ko safara wa waye nak li xamanteni mom la mënul dara mom moy li la borom bi tek moy nga judduwale ko wa ko xamanteni da judduwal new katan lolu mënuma ci dara ko yor xaliss lu mbari bari teel soxlawuma waye ki xamanteni maam dafa maam wëreddi moko tek wala ay def tek koko wala ay rap tek koko lu mu graw Seigne Diop mën nako safara lako defale lool mom dañ koy safara ci lu gaaw ci katna yalla eskey ah way lool de amna solo kon yeen yi nga xamanteni lool mi ngi len dal ah rik way ñew len tewlu ko rek ñew len sessi ko bo len ko sessé do len ko reccu Seigne Diop mais Seigne Diop goor yi nga xamanteni dem ñomit seen awra tamit dafa xawa ki waaw comme niñ koy waxé sank rek lool Seigne Diop est ce mën na amna ci safara waaw ko xamanteni manam mam wax micro bi ndax il faut comme ko day dem fune dañ koy tegginal wax ci lo xamanteni ku ko setan da nga ñu mëna dégg waye ko xamni dal manam awram dafa ki nonu dal dafa ki dafa tu waaw señu waxal rek xam manam jangalé pour nit ñi dégg la faaw nga jaar ci dégg bi waaw koku mom ku mel nonu aha ku mel nan ko xamanteni manam lu mel non dafa lu mel non dako dal waaw waxani lu mel non dako dal waaw amnañ ci ben manam diw go xani amna sungu suñ koy bolel lu mel non kam dal ah suñ ko ko joxe bam froté ko ci ah nam bëgg mu mel dana ko dana ko ni mel inshallah ah nam bëgg mu mel dana ko ni mel ndax manam damay baña jaar ci digg bi deug la motax makoy teggal te comme que manam micro la te day day wër aduna ku ne dañuy gis waye bu fekke yow manam li ngay wax ñom bu fi ñeké comprendre ñu né comme niñ ko waxé ñom ñom est ce que dañuy dégg xam ki lan lay wax exactement waaw li ngay wax ni kep ko xamni am nga xel day jakkalo ak man da nga xamni limay wax ni manam bo dé borom xel da nga ko xam ndax amna jigen ñoo xamni ni tay ji dañu and ak seen borom kër ta fekk manam nañ ko wara bëgg deug du démé nonu waaw bu fekkenti ni da démé nonu nak amna lo xamni ni mom buñ ci jëflanté yow da nga bëgg mu débé ni da démé ni li lepp ci téggine la ju rek deug la waaw damay bañ di wax lo xamni ni ku ma sétane rek da na ma ci xép deug la yow kenn dula xép yow mom kenn dula xép ndax yar gi ak dal gi ak téegi ak bëgg Serigne Saliou motax yow kenn dula xép yéggelé sa ndjay mi ñu xol sa bagage yi waaw ko xamanteni yalla def na ba tayit manam mom cangat yaang fi jaara yaang fi lepp fi wa ñi nga xamanteni dañoo umu ku umu wa ko xamanteni dafa umu nak manam nga xamanteni munta lijeenti dara waaw munta am dara ko xamanteni da nga umu bu ndax umu da bari lu ci am da bari lu ci nek amna ñoo xamni amna ñoo xamni ni manam seen umutel ñoo ni leen ko tek moy fo mu bari ah kon fo mu bari day umaté ko xamanteni da nga bari sobe man day mënuma la ñaanal eskey ko xamanteni manam da sobe dafa nek ci yow mënuma la ñaanal ndax borom ndax ko xamanteni mi ngi am sobe ta bayu ta taxawut ak sobe koku alquran juñ ko mën di jox alquran mom da am ful eskey ndax dafa ni la yama soel ma tohorona moma laal mako tasselo tay ay ko xamanteni nak yaangi jubal tay jub yaangi jub tay jubal ak ko meuna doon mën nga ko ñaanal saw yalla bama la sangate suñ borom da ubbi say buntu ba say buntu xewal yep nga diko jot nang ko wara joté waye manam man ndax sobe su bari mom na len wone kep kon suñ modou fo manam kon fo bu bari day doomu adama waxmal doomu adama waye day gatal fan sax est ce que muy gor comme jigen muy gor muy jigen ndax sobe ndax leer ndax li mën ta and ak lendum deug la leer leund munta an mom ñu an mukk ci aduna te suñ borom ci bopam manam kenn yalla da dañu bind ñu nek ay jaamam te kenn wara ko fonto dedet jaam bi jaamu bi yalla da wara jaamu yalla waye jaamu bi yalla wara fonto suñ borom deug la waaw ndax sobe su bari mom kep ko xamanteni yaangi takko ak sobe kula man di manam kenn mën la ñaal bam dam japp eskey waaw ndax sobe su bari
ko xam ci ni sobe bu bari ci nit day wal manam manam sobe bu bari moy lan moy lan sobe bu bari moy andak moy andak ko wota andal rek andak solo soxam ci ni manam wora andak mom moy sobe bu bari waaw ndax ni ndax dañ wax ni bu fekente ni lewna la da yo xone sangu farata kikoy def so la lewe noko defe baxna so lew noko defe bax manam sangu bi ngay sangu sangu farata la sangu farata bi ngay sangu manam yow mi am sa soxna waw bo jiblanté mom bo nopi waw da wara sangu farata waw waye ki nga xamanteni manam ki mi jiblanté du soxnam bo nopi bu nopé bëgg sangu farata waw sangu farata bobu baxut mo waral manam du set waw nom wara sété comme bu don soxnam waw lolo waral nga nan sobe bu bari waw ndax ak sa ma ngi soga deg ndax andak sa soxna manam ba ngay nopi lolou tiyabo la deug la waye bëggon nañu xam ñi nga xamanteni tay ji ni dañoo yor seen place bëgg ko ñek bëgg ko ar ba nga xamanteni ñi nga xamanteni moy jël kat yi duñ ci mën dara señ job lolou soñ ci doon wax lan nga ñu ci wax ko xamni ni nga yor ta place manam ta bañ manam ñi xam ci moy fakkari sacci bañ ko la sacci am nañ ci tekkal yo xamni mam lo xamni buñ la ko defale buñ ko liggé manam ba bolé ko nak dëj kat na yalla manam foko def inshallah kenn du fa sacc waaw ndax ko nga xamné ni mom neew bi nga xamné ni faduna ko nga xamné ab neew du sacc waaw lool mom mom bu so yalla mom buñ ko defalé mom ben ba dañ ko def ci nak dëj dañ ko def ci buy bëjum tabaski waaw bari nay façon dal waye yoy mom kep ko xamné ni am nga sa alal ji nga liggé fu ma lew la dom inshallah buñ la ko defalé mom bu fekke wal fop rek la mom koko def waaw ko xamanteni da nga yor dom ju jigen mom muy xale bu jigen bo xamni amagul jeuker am nañ ci ay tektal yo xamni bu soow yalla kep ko xamni defal nañ lako buñ lako defale insha allah rabbi manam ay fasla yo xamni ni fasla yo xamni kuko tak xale bu jigen boko takal fi ba muy deg al khairi gor du ko gor ju man ci mom dara insha allah mom lu yema la kuko tak mom kuko takal sa dom kene duko say insha allah est ce amna solo kon nak yeen yaay yi bayi len ci xel bu baakha bax ndax manam xam ngeen ne say yi dañu doy war lol say dañu gaaw lol ci xali yu ndaw yi kon fagaru len mo gën faju comme niko señ modou waxe señ diop waxe rek kon fagaru len mo gën faju yeen ñi nga xamanteni bëgg ngeen ñak seen doom rek way ñew len ci señ diop mi ngi ni numéro mi après dañ ko jallale inshallah mais señ diop ñi nga xamanteni ni ñoo bëgg muccu ak mos comme ni ngi koy waxe muccu ak mos gi ngay wax chaque jour nit ñi xam nañ ko ci yow muccu ak mos gogu non ku ko bëgg lan lay def waaw ko xamanteni yalla def na manam mo xam mag la mo xam ndaw la ndax ku ne xam na ni muccu baxna ci mag baxna ci ndaw am nañ ci yo xamanteni manam ay cangat la cangat la yo xamanteni même buñ la ko liggéele mo ba nga sangoko liggéey bu nekk ci yow ay def lu mu reey ak ku mëna doon ak donte kort lool ku la ko mëna sanni ku mëna doon ci aduna cangat gogo boko sango insha allah rabbi liggéey bu nekk ci yow da dañ benen bi mom itam mom cangayat wërseug la ni cangayal karange amé non la cangay wërseug amé yoy nak mom manam cangay bu mo wërseug bi moy yoy nak buñ la ko defalé amna xet sungu fi xamni ni mom bu so kep ko xamni ni bo la nga ko cangat yoyu ci katunu yalla lo umu boko sango da ngay tejje ko inshallah rabbi est ce que manam lo umu da ngay tejje ko comme sank ñi doon wax ci walum umbi umu bi kon manam cangay bobu nonu yow koko jox lu mu umu dana ko tiji da ngay tiji ko waaw lo umu da ngay tiji ko cangat bobu mom kep ko xamni sango ngako lo umu lu mu yag señ doon da tiji sa buntu yep inshallah rabbi amna ño xamni ñakku ñu wërsek waye dañu sangul lo xamni ni sango nga nak manam jafé bu la tekkon mom yalla mom ci barki alquran suñu borom mom man lako takale ko yow kon manam ñak sangu worul de deet ñak sangu worul adam mu ne war nay sangu war nay naan war nay tak deug la
mais ñi nga xamanteni ñom buñ waxé ñu né oh man gëwmo yoy ñoñu loolu lañ di wax ndax parce que amna ñoo xamanteni xoma ay tubab yu ñul lañ xoma lu mu démé waaw gëmuñu sangu gëmuñu tak waaw ku gëmul dara mom ku gëmul dara mom kenn duko jox dara ku gëmul dara kenn wul ko jox dara ndax ku gëmul dara jox ko dara jox ko dara yaq sa yef la deug la nit ku nekk manam la nga yor manam ña nga xamanteni ñoko bëgg ñoko taxa jox deug la ki gëmul dara mom yef defal dara deug la ku gëmul dara jarul jox dara ak wër ak wër mais seigne job ki bagage yi yan mo ci buñ la doon laj yan mo ci gëna am solo yan lay doon waaw bagage yi de mom lepp am solo ndax alquran mom kamil yalla bi bakara ba nasi kamil bi lepp bax alquran amul mbellit alquran amul mbellit alquran mom amul kenn ko xamne da nga bind alquran diko wacc deug la alquran mom fatiha gi nga xamanteni mom moy tambali kamil bi kep ko xamne bind nañ lako nga jëfëndiko ko insha allah rabbi lool rek boko gëmé man la jëriñ deug la fatiha mo am kamil bi bismillahir rahmanir rahim moy basmala fatiha moy tambali kamil te loolu mom moy li nga xamanteni ñun li am kenn amuko alquran dafa reuy alquran dafa riis wax ci sunu baal ko ne deggal li wax ci alquran kuy jang ko takko alquran moy ki gëna jëgë yalla sunu borom kon bok ko xam ci ni yang koy jang nak yaangi liggéey ci alquran da ngay jang alquran so bëggi alquran nangul la da ngay jang alquran moy tax alquran nangul la kon alquran bi dal da amena moy lepp te señ Diop leppam da amena alquran la alquran qasida ak qasida yow manam sa aaji yop sing koy faje wa aaji yop ci la koy faje alquran bi ak qasida yi wa alquran qasida ci ngay faje aaju yop kep ko xamni nak ak fo meuna nek jafé jafé bo meuna am buñu joko bu fekkenti wala duggu xalwa la ko xamanteni manam da nga bëgg ku la duggal xalwa tamit dañ koy dugg waaw xalwa ñetti fan liko tambalé ñetti fan ba juroom ñaari fan waye lu mel non kep ku ko bëgg inshallah buñ la ko défalé ak fo meuna nek ci réew mi buñ la jappalé kurus insha allah rabbi manam bu la jappale kurs fo meuna dem nek ci rewmi sa buntu lu mu deuguer bu la jappale kurs tektal ay sarax sa aju na faju ak sa lolou amna solo mais seigne job ñi nga xamanteni dañu nek bitim rew tukki bayi sen soxna fi ci senegal ak bayi sen soxna ak fu meunti ki doon ñom ñu nek all nga xamanteni amna ci goor yalla yo xamanteni dañu tukki bayi sen soxna mais sen xel du dal sen xel du dal ndax lan jamono ji doyna war ndax tay jamono ji ku nek xamna ne des fois nga bayyi sa soxna nek ku bax waye nak seytane dafa bari dole tay gor ñoñu nonu nek bitim rew tay ji do len doon wax pour ñu ar seeni soxna ñek ko tay ñoñu lan lay doon yan cadeau lay doon wa ko xamni mo xam ku nek bitim rew la mo xam ci nek ku nek ci rew mi kum ci mana doon ku ne mo xam ki nek soxnam ak ki nekut ak soxnam am nañ ci ay karanga yo xamni ni bu fekente ni manam jox nañ la ko ba nga jëfëndiko ko yow mi fi mo xam nga nek fi mo xam ne ko fi soko jëfëndiko fula neex demal kep ko xamanteni jégué na sa soxna inshallah musiba bu reey reey dana ko dal manam ci katnu yalla manam la taxone ñu nek goor dootu ko nek lom lu wër la waaw du jaagi ne nak dañoo bëgg yaq nit ndax ñu yaq mom ken mon nit doom adama ken wul ko yak waye nit tamit dafa wara man ci soxna jambo deug la li ñi defal mom ko xam ci defal nako ma mu nga jëmele ko ci sa soxna kep ko ko laal kep ko xani jégué nako insha allah rabbi manam du nek goor waaw donte dafa nekkon goor sax dotu ko nek waaw lolu karange la eske ndax suñu borom ci bopam mo ne manam bu laal bu jégué deug la bu laal bu jégué nak kon yifi jambo ken wul ko jégué deug la kon manam ñi nga xamanteni dañu nek ak seen soxna dal lol galen di wax ñu ñew ci yow nga defal len wa ñi xam dañu nekk seen soxna dal ko xamanteni lu mel non manam manam sa yitté la bo ñewé ci ñun ci ñun lool mom dañ dox ci digënté ak mom ba say du la gënaaw deug la ci la nga mom inshallah deug ndéssan lool amna solo lool ma sha Allah kon yeen yi nga xamanteni ni deglu ngeen señ Diop waxam ji wax ji amna solo lool ma sha Allah ndax dëkk bi Sénégal réew mi toj go xamanteni manam li mu wax ni mënu sé ñak comme mënu sé ñak nak rekki way fexeleen ko séti ndax mom mi ngi Touba way dafa disponible lool ma sha Allah mais señ Diop ñi nga xamanteni ñi ngi bitim réew nek fa mais sen nekkine bañ fa nekkine manam liggey ba taxuko deme nonu liggey bi taxuko deme nonu keuyit yi tamit ñom ñafa nekk ñomit amuñu ko ñoñu nga xamanteni ñi ngi bitim rew di la deglu tay Serigne Diop lan la leen di wax suñu la yitté woono wa ko xam na nga nekk bitim rew nga yag fa lool yalla def na ben amo keuyit
wala amo liggey ndax ko amul kayit manam bu nek fekke bitim rew la do meuna liggey boko day ak kum meuna don fo meuna tollu ci rew mi bu fekente ni yalla def na deggent na bama jappal la kurus nga wax ma sa tour donte sax da nga nek rew ma manam nga xam ci da am lo leunt ci sa bop ndax da nga bëgg ko xam wala nga bëgg maam ñu sétal la fo meuna nek ci aduna sonu woyé dañ la sétal sét go xamni day melne moy gëna leer télévision bi inshallah ta lañ lay wax kenn duko dindi waaw manam man fena maam tol na fa xamni ci sét kep ko xamni ni ma nga lay sétal sa cadeau dong bu mako déggé manam lu nek ci yow dama koy xam waaw lol de mom suñu borom defal nalako mom yow yaay borom sét gu leer nañ gi dé amul sax sik sak mom kon yeen ñi nga xamanteni yeen ngi kay téwlu muy señ Diop borom Touba Mbaké señ Diop borom Touba Mbaké señ Diop borom Nouru Daré ni señ Diop borom khassida yi señ Diop borom Alcorane bi doylo señ Saliw doylo señ Touba kon yeen ñi nga xamanteni yeen ngi koy sétane dé len ko bayyi xel té rik way na ngeen jël numéro néna la bo len jëlé numéro ngeen jëflan tek mom di gën ci gis ay résultat yu leer nañ ni Serigne Diop ñak ko xam woor ñak ko gis woor Serigne Diop bo bëggo na yok ci cadre yu lo xamanteni laaju ñu lako won lan lay doon Serigne Diop waaw ko xamanteni yalla def na nak mom manam ba nga xam ku Serigne Diop mom da ngay fexé ba manam mam jokk ak nun rek bo jokk ak nun ak yitt ju mëna doon ci aduna ndax ñun mom xétali jamm ni dong moñu taxa jox xétali jamm ni rek waaw ñun dal mom ay talibé señ Touba yi lañu waxandi ni manam sun lepp señ bi la lepp señ bi la sun lepp señ Saliw la waaw kep ko xamni ni amna lo ngol la jaaxal bo jox ak nun ak jaaxla gogo inshallah jappal ni safaruna jappal ni fajuna inshallah wa señ Diop nak duñ am ak yow jotay ba mu jeex te ñi nga xamanteni moy moko interdit yi lay sétane amo lo xamanteni dang len ko wara baxé muy ay secret tay buñ né secret ñi ngi ci école bu tijina ñi ngi wara jangi école ku ne xamna né xalé yi lo xamanteni moy neexal seen xel bëgg nañ ko señ Diop xalé yi nga xamanteni ñi ngi lay téwlu bëgg wona seen xel neex ta seen xel nakari señ Diop ñoñu lo len di wax waaw képp ko xamni ni manam élève nga tay jang li nga xamanteni mom lay maye ci émission bi da nga bëgg maam ko xam da nga yaangi jang ta da nga bëgg sa xel neex sar wo ñeex wo sa mayo tarikh day kep ko xani ni am nga ko ko meuna bind nang ko bind ko amul koku ko lako bindal boko meune bindal sa bop bi baxna kep ko xani ni bind nga ko nga jamb ko safara wut xoram def ci ak lem manam bisuk alal ba bala jant be fenk nga nan ko ci katunu yalla manam suñu borom dan bo sa xal nakari won ba meuno xam dara inshallah boko nané sa xel dara neex lolou kiss la go xamni ni manam kep ko ko jëfëndiko do to faté lo jangat dang ko xam amna solo kon yeen ñi nga xamanteni yeena nek ci école yi di jang te seen xel nakari señ Diop amna lum leen may na ngeen ko tewlu te bo leen ko tewlo rikki way na ngeen ko def ndax amna solo lol ma sha Allah ndax neena leen mom leppam ndariñ kessa la def gis la tuddu waye leppam ndariñ kessa la señ Diop il faut nga doli leen bokk internet yi ndax ñoo leen ko tamal waaw ba tay lima ci tek modi kep ko xamanteni yalla def na manam yaangi bëgg ubbeeku ak mbir mu mëna doon fexel ba manam da nga takko julik falatu gu nek nga jang juroom ñent alam nasara juroom ñent alam nasara kep ko xamanteni takko nga ak mom insha allah rabbi do ñak wërsek aduna do ñak wërsek ci alakhirah lolu mom manam waxi serigne bi la du samay wax waxi señ Touba neena kep kuy def julik falatu gu ne nga jang juroom ñent alam nasara insha allah rabbi manam wërsek mom doto ko ñak da ngay dañ lay ñew way do ñe kenn inshallah ndaysan lolu amna solo lolu ma sha Allah neena la émission bi bëggon nañ mu gudd waye ku nekk xam na ne ci période tu tangor lañ nekk ñi ngi ñak lolu tarika la ma sha Allah mais señ Diop kaddu yu mujj yi lan lay doon ak lan ngay taggu mbokk internet yi ak say mbokk ak say am di jamm lan lay doon wa limay taggo moy manam li fi nekk mom li fi nekk lepp lepp xeyul ci émission tayit mané su ko wax ci émission mom dal li nga xamanteni mom la xam ba xam ko dal mom kep ko xamni bëgg nga xam fi xel ba saytu suñu numéro fu ñu nek fo nek nga jokk ak ñun bo jokk ak ñun yitte ju mëna doon dal ci barke Serigne Saliw manam bo nako waxe ndax man dama ñaanon ci barke Serigne Saliw jep yitte jo xamanteni maam nata faju yalla bu mu dugg sama nopp kep yibbe kep ko xamanteni maam sa ayu nata faju yalla bo dugg sama kër muy sa mo xam mo xam muy bitim mo xam fi ci rew mi mo xam bitim rew fu mu ci mëna doon kep ko xamni am nga aajjo sakku dal insha allah bu ngi xamé lu aajjo re bu ci yalla andek dogolam ba ndax lu way di wax bu lu ne
da nga ci suyalé sun borom ndax sun borom kat mo ni ñaan leen ma may leen sant leen mo doon leen la in sakatu asidanakum walin kafat in hasabil sadid waye bu ngeen ma wédde nak sama mbugal mi ta tarna lool kon yalla ñu yalla mussel ci wédde yalla yalla nañ nek ay jamm yalla yalla nañ nek ay ñu yalla gërem yalla nañ nek sun borom mi xamanteni mam koko ñaan mo may la liñ koy ñaan yalla nako may ci daraaje cheikhuna ahmadou khadim barkeb seigne sadio waaw numéro bi nak kep ko xamni ba ngi ñu jot manam ci numéro yi numéro bi manam 77 272 55 24 ben numéro bobu rek mo disponible na benen bo xamni mom itam inshallah rabbi mom disponible na moy 76 waye numéro bi xamni mo upp mom mo upp limay bimay wo moy numéro orange bi waxatal 77 272 55 24 numéro tigo bi 76 la 564 52 15 wa yoy moy numéro yi ah seigne job amna mbekté bu baax ci dalal biñ la dalal ñi ngi lay jaajeufal wa alhamdulillah ñi ngi lay dolé jaajeuf bu baax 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 yeen ñi xamanteni nak manam yeena may tatan ah di deglu sama xalaat yeen itam seen seen bu liggey yalla na ci seigne sar yu def tek loxo amin way yalla bu len dal gar amin ci barke nuru daye bi sama waji amin way amin way assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok internet yi li lañ leen indi lon tay ji ni dalal seigne job borom bax la ko xamanteni mi ngi dekk ba Touba Mbacké baye ko Touba ñew tay sessu ñu dalal ko fi ni tay ci parcelle ñi ngi fi tay parcelle and ak suñu cameraman bu ñaaw bi seigne modou fay fayen bi neena ko bëgg ci yef rek la def di mom tarkalla ma sha Allah waye nak nonu la baxé neena ko borom xol bu rafet la borom xolu jamaa bi ñi ngi koy jaajeufal bu baaxa baaxa baax am mbikté ak contentement bu baaxa baax yeen bokk internet yi xamna né tay bëgg ngeen ndax tay mbir képp ngeen fi dégg en tout cas ñi ngi leen di siar ñëpp tay ñi ngi siar pap borom anniversaire bi pap ñi ngi nan la happy birthday dundal lo dundu doyul pap jeng nga xamanteni mi ngi fi parcel pap dafa bax lol ma sha Allah nek xalé bu gën lol ma sha Allah en tout cas ñi ngi profito tamit occasion di jale ki nga xamanteni ni moy seigne Ousmane Norey ni nga xamanteni ndaysan rakam mo fi baye ko tay ñi ngi koy ñaanal suñu borom yërem ko te xara ko aljana en tout cas li lañ leen indi lon tay ji ni ci sen dalal gan serigne job neena len ñak ko xam worut xam len ko te setti ko numéro téléphone am yi après lepp dañ ko dogal inshallah mbok internet yi ñing len di jaajeufal bu baax di len jox dig dajje ba benen yon inshallah rabbi jeere ngeen jëf